Hello, ladies and gentlemen, dear English lovers, dear flowers. Nice to get you and nice to meet you here on your English channel, Fast English in Wolof. And today, guys, you're gonna hear a story, a moral story as a lesson with your friend Khadim Bakandur from Fast English in Wolof. Guys, today this lesson is gonna be very useful for all of us because we're gonna learn all together an important lesson from it. Get ready. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Tey inshallah suñu leçon bis bi moo nar a nekk ab moral story maanaam moral story suñ ko waxee maanaam mooy histoire boo xam ne dinañ si mën a jàngee dara. kon loolu moo nekk suñu leçon bi kon bu leen dem fenn taaxilu leen tuuti ñu ñëw ak yéen ci leçon bi. ok guys kon nañ dem lire leçon bi après ñu soog a ñëw ci film yi kon ñu bàyyi xel bu baax baat yi niñ koy prononcer. A moral story. A moral story. Once upon a time, Modu and Ngor were walking through the forest. During some point of the journey, they had an argument, and Modu slapped Ngor in the face. Ngor was hurt, but without saying anything, wrote in the sand, "Today, my best friend slapped me in the face." They kept on working until they found a lake where they decided to take a bath. Ngor started drowning, but his friend Modu saved him. After saving him from the drowning, Ngor wrote on a stone, "Today, my best friend saved my life." Modu asked him, "After I heard you wrote in the sand, and now you write on a stone. Why?" Ngor replied, "When someone hurts us, we should write it down in sand, where winds of forgiveness can erase it away. But when someone does something good for us, we must engrave it in stone, where no wind can ever erase it." gannaaw biñ ko liiree ba pare kon dañuy jàll rek ci film yi comme ñu gën a xam histoire bi ni mu demee. A moral story wax nañ ko sànq avant ñuy commencer mooy histoire boo xam ne dañ ci jàngee ab leçon loolu ñuy wax a moral story. mu ne once upon a time, Modu and Ngor were walking through the forest. Once upon a time mooy amoon na fi léeboon. Il était une fois once upon a time nag
anglais saa yi nettali ab histoire day wax once upon a time mooy toll ci olof amoon na fi wala boog léeboon benn waxin la boo xam ne anglais da koy utiliser pour nettali ab histoire. ok mu ne Modou and Ngor were walking through the forest amoon na fi Modou ak Ngor were walking through the forest ñu ngi doon dox ci biir àll bi ci biir forêt bi walk through mooy dox ci biir kon Modou ak Ngor ñoo doon dox ci biir àll bi. ok mu ne during some point of the journey they had an argument mu ne during some point of the journey mu ne benn instant ci biir seen tukki boobu they had an argument am nañ xulloo am nañ histoire. ok during some point of the journey mu ne benn instant ci seen tukki boobu journey moom mooy tukki moom mooy tollool synonyme travel ak journey ñooyam mooy rek tukki. they had an argument am nañ ab xulloo argument tamit mën nga fi am quarrel comme synonyme quarrel and argument ñoom ñooy xulloo ci wolof. biñ amee xuloo bi mu ne and Modou slapped Ngor in the face jéeg saa rek Modou daal mbéj Ngor ci kanamam kon Modou da ko mbéj slapped mooy mbéj slap somebody in the face mooy mbéj kenn ci kanamam. biñ amee argument Modou slapped Ngor in the face Modou mbéj na Ngor ci kanamam ba ñu xool nan lay mujjee. Ngor was hurt Ngor blessé woon na lool but without saying anything waaye waxul dara. wrote in the sand mu bind ci kii bi ci suuf si sand soo neexee wax sand soo neexee wax sand waa British ñoo koy wax British English su fekkee sand US ñoo koy wax di American English ñu bàyyi si xel bu baax sand mooy suuf mu ne wrote in the sand mu bind ci suuf si lii nii may wax di wax la ci bind. today my best friend slapped me in the face tey sama meilleur ami mbéj na ma ci kanam kon sa waay da ko mbéj waxul dara mu bind ci suuf si tey sama xarit mbéj na ma ñu xool nag naka lay mujjee. they kept on working ñu ngi doon continuer di dox until they found a lake. they kept on working ñu ngi doon continuer di dox until they found a lake ba ñu gis ab lac. lake mooy lac maanaam genre dex la rek comme ni nga ko xamee mooy lac. where they decided to take a bath fa nga xam ne fa lañ décider fa lañ bëggee sangu gis nañ ab lac fa lañ bëggee sangu. Ngor started drowning Ngor mu ngi doon commencé di lab drown mooy lab mu ne Ngor started drowning Ngor mu ngi doon commencé di lab but his friend Modou saved him waaye nag xaritam bii di Modou sauvé na ko wàll na ko. ok mu ne after saving him from the drowning gannaaw bu mu ko walloo ci lab ba gannaaw bi mu ko sauvé ci lab ba Ngor wrote on a stone mu bind ci kaw ab xeer stone mooy xeer today my best friend saved my life loolu la bind ci kii bi ci xeer bi mu ne best friend saved my life tey sama meilleur ami sauvé na sama dund maanaam wàllu na ma rek. Modou asked him Modou laaj ko lii la ko wax mu ne after I hurt you wrote in the sand bi ma la gaañee after I hurt you ba ma la gaañee gannaaw maanaam ba mu ko mbéjee ba mu ko slappé after I hurt you ba ma la gaañee you wrote in the sand da nga bind ci kaw suuf and now léegi you write on a stone nga bind ci kaw ab xeer why lan moo waral lool kon da koo laaj affaire bi da koo jaaxal ndax sa waaye da koo mbéj mu bind ci suuf te mu wallu ko mu bind ko ci ab xeer mu koy laaj loolu noonu lan la. Ngor replied Ngor tontu na replied mën nañu fi waaw reply bi moom dañuy xaar seen commentaire ci suuf reply am na synonyme boo xam ne siiw na yaakaar naa gars yi war nañ koo xam reply
kon si synonyme am ñu ngi koy xaar si commentaire yi reply moom mooy tontu am na synonyme ñu ngi koy xaar si commentaire yi mu ne Ngor replied Ngor tontu na lu mu tontu lii ni la ko wax mu ne when someone hurts us suñu kenn gaañee suñu kenn blessé we should write it down in sand dañ ko war a bind ci suuf where fa nga xam ne winds of forgiveness can erase it away fa nga xam ne ngelawu njéggal mën na koo effacer ndeysaan winds of forgiveness mooy ngelawu njéggal forgiveness mooy njéggal wind mooy ngelaw mu ne we should write it down where winds of forgiveness can erase it away dañ koo war a bind ci ab suuf fa nga xam ne ngelawu njéggal su ñëwee da koy effacer mu dem but waaye nag when someone does something good for us waaye nag suñu kenn defalee lu baax when someone does something good for us suñu kenn defalee lu baax we must engrave it in stone dañ ko war a yett bind ko ci aw xeer where no wind can ever erase it fa nga xam ne ngelaw du ko mës a effacer erase mooy effacer fa nga xam ne ngelaw du ko mës a effacer kon mbokk yi loolu moo nekkoon story bi kon nekk na ab moral story ndax jëlee nañ fi ab leçon kon mën nañoo wax na rek nit ki su fekkee dañ laa def loo xam ne naka susudul noonu la dañ ko war a fàtte di jéggale comme ni ko Ngor waxee when someone hurts us we should write it down on sand in sand where winds of forgiveness can erase it away ndeysaan mu ne nag waaye nag su fekkee nit ki daf ñoo defal lu baax daf ñoo defal teraanga waruñ koo fàtte chaque jour dañ ko war di fàttali comme ni ko Ngor waxee mu ne but when someone does something good for us we must engrave it in stone where no wind can ever erase it away suñu kenn defee lu baax dañ ko war a bind ci aw xeer fa nga xam ne ngelaw du ko mës a effacer kon loolu moo nekkoon moral story bi waaye nag su fekkee tamit am ngeen ci beneen gis-gis am neen ci beneen jàngat ba tey ñu ngi leen xaar ci commentaire yi ok guys kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi kon ñu leen di fàttali ne su fekkee ne abonné goo leen abonné leen chaîne bi ngeen bës cloche bi ngeen bës like bi te aussi di commentaire di ko partager ci yeneen réseaux sociaux yi wala di ko partager ci seen ami su ko defee ñoom ñu mën a gën a jot ci chaîne bi gën see mën a jëriñu kon beneen yoon ak seen chaîne YouTube Fast English in Wolof goodbye